Chacha li ñëpp foogoon ne moom lay def moom la mujjee def muy xaru. Ndiaga Thiam lu kenn xaarul woon ci moom muy may ki nga xam ne moo di Diouma Thiam DJ Chacha mujjee na koo nangu. lii lañ leen tey seen chronique du jour salaamaaleykum mbokki internet dal leen ak jàmm ci Buzz Sen Média. Chacha def na li nga xam ne moom la foog ne mooy solution bi ci may ko koo xam ne si ne bëgg ko muy Ali Mamadou te lii problème bi nag ba tey Chacha gisagut ki nga xam ne moo di Ali Mamadou te lépp nag li ko waral moo di ay parents am ñi ko waroon a protéger ñoo ko def li nga xam ne moo ko gën a naqari jour bi waroon a gën a neex si àddunaam moom lañ soppi def ko naqaru àddunaam mu mel ne xaru Chacha bi bis bu deewee Paco dina ci am problème bu sérieux parce que gis ngeen ne message bi mujjee wax ci téléphone am Paco la ko envoyé message boobu noonu mën naa indil Paco ay problème yu sérieux waxuma la sax problème mu xar bi mais police sax mun naa am ci yoon ci Paco. Chacha lii mu def nii day wane ne rek mbëggeel amul géer ay géewal xool mooy bëgg te kenn du xam fan la lay jëmee te fu la sa xool jëmale rek foofu ngay dem direction boobu direct te xoolu Chacha ci Paco la ko jëmale mais ay waajuram ba tey dañoo bañ lii moo waral nara deewu Chacha ci ki ñu ko bëgg a may muy Ali Mamadou maanaam Paco moo dee si xolam fekkente ne jàpp ngeen ne nag xaru Chacha bii Paco dina ci am ay problème ngeen def fii su dee jàpp ngeen ne dara du ko ci fekk ngeen def non. Ndiaga Thiam mujjee naa nangu lu kenn xaarul woon Ndiaga Thiam mujjee na koo def muy day may Diouma ki nga xam ne moo di DJ Chacha te Diouma moom la bëgg te nee nag du lor Diouma parce que Diouma du ko gën a gore mais nag Diouma moom lii dara du ko ci bett parce que waxoon nag ki nga xam ne moo di DJ Chacha sama maam dina ñëw parce que xam ne ne instant bi mi ngi jënd maamam ci ay parolam yu rafet ci yar ak teggin bi mu ko wan ak nangu bi mu ko wan xam ne ne mi ngi ciy jënd maamam te maamam loolu rek la bëgg ci Diouma mooy mu koy jaay te nangu li nga xam ne mooy ay ndigalam te Ndiaga Thiam dafa dem ba xam ne mbokk léegi yi sa jàmbur sax moom moo ko gën parce que gis na nag DJ Chacha ni mu bëggee ki nga xam ne moo di Diouma te yàgg na koo toroxal yàgg koo dagg kërëb te ba tey abandonné gul DJ Chacha fi mu jàppoon foofu la jàpp kon Ndiaga Thiam dafay réaliser rek ne mbokk léegi yi jàmbur sax moom moo ko gën parce que gis na ko ni mu ko jàppee Diouma ak ni mu ko bëggee te Diouma tamit ni mu mel ci moom Ndiaga Thiam gis na ko loolu nag moo tax mu yërëm Diouma xam ne carrément kii la bëgg su dee jàpp ngeen ne mariage du am benn gàllankoor ngeen def fii su dee jàpp ngeen ne mun na am tuuti gàllankoor ngeen def non mbokki li loolu leen tey seen chronique du jour woo leen di abonné tey partager merci beaucoup ci yeneen i vidéo